سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني خليفني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني خليفني وقلبي في العلاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني خليفني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ dañ Cheikh Tidiane Sy dey radiyallahu taala anhu am na xam-xam ci ni ñu koy waxee waaye fit wi mu dunde la xam-xamam moo xaw yéem ñëpp yàlla daal ko mu sàmm nga mucc yàlla nu sàmm ñu mucc itam dégg naa ko mu wax lu xaw day waar nee na yàlla li muy teg góor yi bu ko dul teg nitam yi ñu xam ni du góor gu sérieux waaye loolu moom dafa xaw loolu fit a koy wax nee bala ñu nangu ni góor gu sérieux la rek nee na lu mu teg jàmbur yi góor yi teg ko nit loolu yàlla ko gën a dégg ñëpp parce que yonent yi seen mission doo koy topp sax day xaw a metti gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def rañaanam ñu koy fàttali mission wu Isa mission wu Moussa coono ba ci àndal parce que man léeg-léeg ma jàng histoire ku yàlla samp doo mën yeggale xew-xew ba na mu demee boo xoolee ku mel ne Isa ibnu Maryam alayhi salaam gis ngeen ne yëf ya mujj demee coono ba fitna ba nit ñi defe nañ ne Isa noonu yàlla ñoo ko doon fitnaal mais ay juif ni moom ñoo ko doon fitnaal waaw moo tax affaire ba dafa mujj moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu ñëwee ba ci ñetteelu étape bi ñu wax ko ne ko foofu la cantonnement am nekk moom Isa en attendant son retour waaye muy xalaat fitna ba xalaat fitna Moussa ak banu Israël coono ba exode ba fitna ba waaye rahimallahu Moussa rek la yaa rahimallahu Isa parce que loolu rek moo leen mën a musal moo tax loolu rek la doon wax waaye rek nof laay amul li ma ci mujj nettali léegi nag mooy li ci xaw gën a yéeme muy wàllu Seydina Ousmane sallallahu alayhi wa sallam ana boog radiallahu taala anhu fa xaw yéeme parce que yonent bi moo waxoon ni ñett bu nu faatoo nañ leen denc ci wetam muy Aboubacar Omar ak Seyda Fatima mu ne waaye nag Ousmane nañu ko yóbbu ci denc ko ci sëg ya xawoon na ci am sax waaye njëkkate moo war a ràmm ñi tëdd foofu ay gis nga destin am ni mu basculé cër bi mu am ak tagg gi yàlla yonent bi taggee ba wax ni moom xam na ni ñi mu àndal moom lañ ci gën a yar dafa peeñ ci làmmiñam dafa peeñ ci jëfandiku cëram ba tax nee na su masaan nam ma waxtaan du bëgg a waxtaanal ku dul Ousmane xam na ni dañu ko yar dañu yar kàddoom yar cëram yar jëfandikoom waaye son destin a basculé fitna dañ ni li ko sabab mooy bi mu faloo ay mbokki boppam la samp waaye nag ba nu doxaluñu li mu santaane la nu bëgg la nu doxal
loolu nag di jur yàqu-yàqu lu yàqu-yàqu te nit ñi nag dem jàpp ni rek fajal ko seen bopp moo ci solution bi mu rendre compte que nit ñi mu joxoon ñuy conduire les affaires la ñu doon doxal bokkul ak moom projet bi ma amoon booba fekk na nit ñi mer ba jóg kàddu yat fas yéene jëflante ak moom wax nañ ni de bi ñu ko songu ñu ngi ko fekk mu toog yore kaamilu alxuraanam di jàng wax nañ ni doomu Seydina Aboubacar moo téye ci sikkim bi di ko yëngal di ko brutaliser mu naan ko yaa ngi yëngal sikkim ba sa bàyyi war mal waaye booba nit ñi loolu déggatuñu ko jëflante rek la ñu xalaat ndax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane si ko honnête la nee na Serigne Babacar Sy ci mujj dundam bi ma demee ba yëg ni ci jël na li ñuy wax logique de confrontation man leen bu fi toogee ñun ñëpp ñu alku waaw mujj dundam nee na mënatuñ ko wax lu mu dëgg logique de confrontation kañ du ko ragal du ko ñeme Babacar di ko ragal waaw kañ du ko ñeme Babacar di ko ragal man ni buñ ko fi bàyyee mu toog ñun ñëpp ñu alku ñu négocier ba 96 ans ya ma waxoon mu yamale ko ci 72 ans waaye gis nga Seydina Ousmane moom itam ñu song ko ku yëkkati jaasi di ko dóor ñu bañ mu gaañ ko mu dawale loxoom te mu ngi toog di jàngal jaasi ba dal ca loxo ba deret ji ak sereeti tuuru ci kaamil bi fitnaal ko ba yaramam lottu ñu taal néeg ba mu nekkoon ci lépp carbonisé wu ñu taxaw yore jaasi nag ni ku ko sangu suul ko rek ñu jëflante ak yow dem weer ko ca naaj Seydina Ousmane laa wax dem weer ko ca naaj il a fallu en pleine nuit guddi gu sedd ñeent ñu yàlla yi yéwénal seen xalaat waxtaan ci seen biir ni kii fukki nit yi yonent bi tuddoon tudd seen turu ndey tudd seen turu baay wax ni ñoom bu nu dee aljanna la nu jëm kii ci la bokk kon ma jaaduwul nu di ko teg di ko traité ci façon bi la ñoom ñoo jóg nag xam ni ñoom seetaan waru leen moo tax gis nga situation bu ñëw na nga natt sa responsabilité situation bu mënti ñëw ci sa dund ak ku mu mënti concerne nag enjeu yu mu mën a yëkkati nattal lu ci sa responsabilité ñoo ko jël ci xaaju guddi gi dem sangu ko ñaanal ko yóbbu ko bàq yi ëssul ko wax la atam Maodo philosophie déggam kenn amu ko buñ ne ba àdduna yi neex mu ne kañ la woon ba ñuy rey yonent yi ñu ni ko déedéet mu ne kon kañ la woon wax leen ma ko pour wax la rek àddunaa ngi noonu waaye rek bunt yi ñu yàlla may sunu yiw di sax rek ñun bu ñuy wuti terreau maanaam suuf bu nangu bu ñuy jëmbat sunuy mbir yiw wi tax sunu dund bañ a sànku rek nañu ko jël dem jëmbat ko foofu ngi leen ziyaara bu baax am nañu mbégte imam
li ngeen def rëy na waaye nag seen kër ngeen ñëw yow kër gi yaa fi waroon di dalal ñëpp dëgg la wala du dëgg fii yow ku la neex mën nga ko dalal ci kër gi parce que ñaari yéene daf ci daje mooy sa waajur bu góor sëñ Ablaye la yàlla saxal leeram te ñaanam des suturaam des am na lu ñu xam ci moom nag am na lu ñu jot a dund def leen jël yéen ñi indi leen fii ci Tivaouane dénk leen Serigne Cheikh sëñ Cheikh dénk leen Serigne Mansour te booba xam-xam bu mu leen yare am na ko jikko bu mu leen yare am na ko daara jum leen mën a jàngale am na ko mais man wax la bis ni la su leen indee fii dafa bëgg ngeen am méthode kër Serigne Babacar Sy te loolu feeñ na yow ku la fekk Diofior ngay tëral ànd ko ak sa rakk yi sa mbokki daara yi dana xam li ngay tëral kër sëñ Babacar Sy nga ko jële te loolu nag moo ci doonoon objectif am te biir kër sëñ Babacar benn buntu la ko ci yàlla ubbi muy kër sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy biir kër sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy yéen nii mu jël Serigne Mansour muy sunu taawu kër di sunu kilifa mu dénk la leen mu amee leen taxawu leen ngeen di ko jàppale yéen itam loolaa ma neex ci ànd ba jàppale gi ngeen ko doon jàppale ba yëf yi tane ah ay mag dikk sëñ Ablaye di jëm mag waaw njabootam jege ko ngeen dellu Diofior waaye taxul li leen boole woon ak Tivaouane ngeen mu des gannaaw ba ca la gën a la bët daawul tege mu ko daan def yéen a ngi koy doxal diggante dugub ko rek dugub gàmmoog tabaarakallah yëpp mu ngi ko wéyal ngeen di ko doxal ci turam ah tax ce matin bi ma xale bi ne Tamsir nee na bëgg naa ñëw ànd ak maire Diofior ko ça c'est mon maire. J'ai jamais fait de campagne. J'ai jamais soutenu un candidat. Mais lui, s'il m'appelle, je suis prêt à prendre sa cause. kooku daal yàlla ko def ndax xam gi ma xam ni mu bàyyi xel Serigne Ablaye mu ngi doxal rolam nag en tant que maire mais ci biir loolu nu yëg xam gi mu xam tabarakallah li dox digganteem ak Serigne Ablaye mu di ko wéyal te ji nga kilifa gu xàmmee mën na defar àdduna Serigne Cheikh nee na bi ma révolte politique jàppee ci réew mi ma mer dem ci général de Gaulle ne ko ay armes laay wut parce que je veux me battre parce que ñu nekk ci réew mi il faut que ñu jógal leen pour lu ñu fa bëgg ñu man ko def nee na de Gaulle di ma xool ba mujj catu rangooñ xaw a mel ni ci génn ci catu bëtam ni ko congolais yi ñaan nañ leen ko ñoom defal leen ko ba léegi jàmm amatu fa malgache yi ñaan nañ ñu ko mu defal leen ko ba léegi jàmm amul ci réew mi mun koy wax xanaa xamoo ne sama mooy conscience u réew ma mun ko def nga ni dinaa jël arme di la ko jox ngay yàqloo moom ni ko nañu wuti beneen solution waaye du ngànnaay lu ma lay wutal nga dem pour wax la gis nga sëriñ ku ne ak la ko yàlla cërale su ko defee rek nub am mbégte bokk ak ngeen bés bi tabarakallah ak xaal bi ngeen ñëwee ngeen ñëw fekk fi seen mbokk bopp Xasan di jarbaat ci El Hadj Mamadou Gueye baayam sa baay jàngal na ko tabarakallah ah muy mbokk taalibe bu baax nag te xàmmeete rek dal waaw ngeen ñëw ànd ak sunu mbokk yi ñaam yëpp ànd ak sama waa kër yi parce que man itam nag Diofior c'est un foyer pour moi aussi soxna yaa ngi nii sama sunu doom bu jigéen nu tuddee ko soxna Fat ki ni sëñ Mansour a nga ne la toog sëñ Moustapha ah tabarakallah seen sang baa ngoogu ah
yàlla yàlla sëñ Ablaye mooy borom kër gi c'est le Seigneur sëriñ bi ñu dalal leen bisu gàmmu la ñu ñëw màggal bisu yonent bi kon nag bu ngeen newee rek ñu bokk ak yéen ñi ñaan taxawaay yi waaye nag fii moom seen këru bopp la bu ngeen fi deful rek yéen a ko bëggul waaye seen këru bopp kon nag monsieur le maire am nañu bégte lool wax dëgg yàlla waaye rek ñun ñëpp bu ñu doonee maire doon gouverneur doon laneen yëpp doon njabootu yonent bi moo ñu ko gënal te loolu la ñu célébrer moo tax nga ñëw fi comme nag ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla taxaw la taxaw suma bokki bopp yi jot amul yéen a ngi ñëw ànd ak njaboot gi ni ko sëñ Ablaye daan defee yéen itam yéen a ngi góorgóorlu nag moo daan ñëw ànd ak njaboot gi billaay waaye góor gu gëm la wax daa gis nga ba ko amul morom xew-xew ñëw nag mu gàmmu si ma wax ko xew-xew mu takkaat bagage am ñibbi loolu seede nga ci du jaawale xew-xew ñëw na gàmmu jot na mu ñëw ba yegg lu wax ko xabaar xaaju guddi 4 heures du matin mu takkaat bagage am ñibbi waaw pour wax xàmmee rek moo am solo boo dee kilifa nga xàmmee boo dee njaboot nga xam dafa am nag yu kombalee xew dama dégg góor gi di ko faral di wax nee na bu njëkk njaboota daan juum kilifa di defar nee na nag léegi ti kilifaay tàmbalee juum nee na njaboot yi du nu am pexe jóg di dogale njuum tegee bi wala yàqu yaatu jubluwu ci lii de waxayu ko nii de nit ñee ci bëgg a dugal lii de te pourtant li kilifa gi wax ñëpp dégg nañ ko waaw moo tax rek adduna buy soppiku ci tegtal yooyu nga koy xame di njaboot daan juume ñuy defar léegi kilifaay juum njaboot di defar bi ci des la ma dégg mu wax ko ni ñu demee ba njaboot nar a ëpp yi te kilifa rek adduna tukki te njaboot yi ngi tàmbalee ëpp yi te kilifa yi taa rek ci dogale rek ngay dëkk ci dogale rek ngay dëkk waaye rek nun am na nu bunt nanuy inspiré woo ci bunt boobu ndax bu amee rek dana dabaatal ci njumte yi lu bare te pour man loolu rek moom mooy li am solo fexe bay dabaatal njuumte yi rek waaw bunt yooyu rek lañ fi dese kon nag jaar baa ngoogo naam mbégte lool wax dëgg yàlla imam dañu lay ñaanal de di ko ñaanal sa njabootu wéyjur di ko ñaanal tabarakallah Mamadou xam naa ko bu baax di sunu mbokk ci biir di sunu mbokk ci biti te rek amee melo séeréer mooy seen dal séeréer dal man damay wax ne su ma doon choisir groupe ethnique dans ce pays séeréer laay danaa séeréer ndax am na maamu séeréer mais dañu dal kooku ci seen xaal la yàlla ko def ci seen génome séeréer dañu am dal ba pare dañu doylu léegi kenn doylootu tax wax naa ko benn sang dañu ko ku doylu war a seexlu ku doylu war a seexlu ku doylu rek war a seexlu man ko maay comme kenn doylootul kenn seexlootul yàlla na yàlla defal sutura yàlla jàppale yàlla na am sunu ñaanu kilifa yàlla nu dese seen barke yàlla nu dese seen leer yàlla ñu dese seen taxawaay
imaam jéggal ma ko man dama lay bàyyi rek nga jotal sa ñaan ma pare ma tooñ sama mon mère j'ai jamais parlé comme ça waaye moom su ma ko gisee rek ma xam ni am naa mère fal jotee man moom lay dem woteel ko yàlla yàlla saxal taxawaayam xam nga njaboot man laa wax Sëriñ Tafsir ne man daal guddi gi yëpp mënuma nelaw suma xel yëpp ci Sëriñ Habib la nekk ma mel ni daal ku yëg dara daal suma yaram depuis démb ba léegi ma mobilisé suma benn doom jégaan ma ne dama bëgg dem Tiwaawan te yow yaa ma yóbbu damay ànd ak jiitalante ak Tamsir ñu dem ba bala man daal balaa may am jàmm ma jànnoo ak Sëriñ Habib parce que dafa am loo xam ne wax na ma ko te dugg na suma xol vraiment bëgg naa jànnoo ak moom féddale ko suma coloré mais surtout suma taalibe mu ñaanal ñu parce que gis nañ fi mu taxawee Diofior gis nañ ko bu baax a baax soxla nañ ko Diofior loolu moo tax man en tout cas fiix naa fu ma nekk nii comme ñaan naa ko gis waaw kon daal ko déggee rek laa ne kon day moom tabarkalla yéene yi dajale tabarkalla ngi sant xamee ak léegi toll na ci 25 ans jëm 30 ans mais bokk na ci Ndakaaru ñi nga xamante ne bii liggéey masta leen boole ku ko gën a jub amul moom mi toog nii nit ku jub la nit ku baax la nit ku serviable moom xam naa sax xawma bu baax mais ci méthode du njubam moo tax ràññew ma mais xam naa ko yàgg na kii nag moom sama mbokk la loolu rek laa amoon ci lu may leeral jërëjëf nag sëriñ bi yow dañ lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér yow say kaddu dafa ñuy dëgëral say kaddu daf ñuy encourager say kaddu daf ñuy jox fit donte la sax fii mu nekk nii amul dara lu ñu ragal lu dul tooñ ragaluñu ko yàlla xam na ko te loolu ci yéen ñii lañu ko jëlee ba tax na sëriñ bi sant naa la gërëm naa la yàlla xam na ko ndax xam naa ne bàyyi nga nu xel bàyyi nga xel Diofior waa Diofior mënu laa fay yàlla xam na ko ba tax na rek ñun nag fii la ñu am waaw xam nga ko keroog bi ma la nee sëñ Ablaye dañ koy ñaanal nga ne ma sëñ Ablaye bis bu jot dañ ko waroon di defal ñaan gi ba tax na rek loolu sëriñ bi yow yaa ko xam ñu ngi lay sant di la gërëm. yoon ba ñu bëggee njëkkee dem ba jub barab ba borom bi wàññi ko leen yàlla foyewul daram waxta boo dee njabootam itam loolu nga ko mën a royee benn journaliste Alassane Ndiaye dafa laajte ñaari laaj bu ci ne lam ko ci tontu yéeme na ko laaj ndax sëñ Babacar Si ragaloon na yàlla wala déet sëñ Cheikh ni ko loolu nag wóoruma ragal yàlla ci xol lay nekk te xol yàlla ko war a att mun ko ay xamoon naa ni ku baax la beneen bi ci des mu ni ko boo amoon benn qualité boo xam ni jàpp nga ni mën nga ko mandargale sëñ Babacar muy qualité bu mu la wóor ni mët na ko ban qualité ngay jàppal sëñ Babacar Si mun ko góor gu sérieux la woon góor gu sérieux la woon mun ko loo jublu ci baatu sérieux mun ko daawul fooye daraam ay tabarakallah yàlla saxal ko jërëjëf nu ñaan ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag nu ñaan yéene ko kilifa yi waaye ñaan ko ci daraja borom bés bi li ñu fi wax yëpp fas ko nag nu ñaan yàlla yóbbaale ko ci biir ñaan bi te sàmm nu sàmm suñuy kilifa aar nu
may nu kattan may nu wér nu dund ba yaakaar yi gën di dëgër kon nag ñu sant la yow itam daal séddoo nañ leen séddoo nañ leen law kuntu bawaaban ala baabi janna la qultu li hamdana duxulu bi salaamin kon nag ñu jàng fatiha teg ci خلفني وقلبي في العلاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني خلفني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة فعاشر يا معاشر عم بتائل فعاشر يا معاشر عم بتائل بتعشير الجنان خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة فدارك بسليميتي وشوقا فدارك بسليميتي وشوقا على تيه سبابتي يا لعاني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة دعاني من دواعي شوق داعي دعاني من دواعي شوق داعي سباني ما سباني ما سباني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني قرقني أتأمرني عذول يمين شفاء أتأمرني عذول يمين شفاء شفاؤك من هواجس ما شفاني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني